kaay salaamaaleykum nuyu naa leen siyaara déglu leen kii nga xam ne moom ndeysaan àddinaam yëpp da koo perte da xool leen mi ngi nii kii moom dem na ba ku muy waxal sax su ay kilifa toogee di wax bu ñëwee nit ñi dañuy jug dem barke Seexul Xadim egg na foofu Tuuba dégg leen li mu wax te bi mu ñëw ci bureau ndaam yi fa la ma fekk barke alxuraan li wax dara du ci dëgg barke sëñ Fall ci biir Touba. waaw Abdou ñu ngi lay delloo ndokkeel bi di ndokke Sénégal yëpp ci bis bi nga xamante ne sunu historique la bi nga xamante ni dañu war a tànn bëgg tubaab te déggu dara dara la ci dégg muy bis boo xamante ni Sénégal du ko fàtte mukk yow doo ko fàtte de nag mooy bi ñu xëyee vraiment ñun bi ñu toogee bu fukki waxtu ak benn jot def nañ def bi nga xamante ni mooy suñu devoir ñu ngi wote arrondissement Ndam wax nañ population bi yëpp génn nañ massivement wote ndax ku ne xam ne aussi élection yi dafa tombé weeru koor gi ñu si bëree bëri suba gi la ñuy am jot ndax bu 2h 3h jotee ñu si bëri dañuy dem togg ay ndogu bàyyi xaali aussi dañuy dem yóbbu ay ndogu loolu yaakaar naa ni day tax ñëpp mën a génn noo massivement ci benn temps bu gàtt pour war a wote loolu mooy war na li bis bi ak vote bi ñor na askan wi te gis nañ aussi tamit li si ëpp tamit ay jigéen la ak ay mag am na si aussi ak ndaw vote bi daal pour le moment amul benn accident ci kan moment jaax am na si rek ay nit yoo xamante ni ñu ngi def ay provocation yoo xamante ni waa Pastef yi nga xamante ni bu ñu gisee benn leader ñëw di wote ñi xam ñu ay carte wote dañuy toog fële di yuuxu ak def ay sabotage ngir ko maanaam xëy na am accident boo xamante ni si bureau de vote yi mais comme ñun am nañ mat yoo xamante ni mat koo xamante ni xam na lan mooy électeur ñun boobu xam na ni ñun ñoo nekk favori bi parce que tey Touba ni ñuy génne massivement wote ak communication bi nga xamante ni mooy li am ni c'est sûr que ne xam na ni Amadou Ba day gañ élection yi waaw léegi ma laaj leen ndax Amadou Ba gañe na ma laaj leen de ndax Amadou Ba gañe na Touba gam naan communication ba nit ñi génn massivement ñooy favori bi est-ce que Amadou Ba mooy fa favori ay waxam yëpp noonu la nag waxam yëpp yu njëkk ya ba muy raam ba nii mu toll nii ay waxam yëpp noonu la ñu dëkk ak moom xam nañ ko. justement honorable gis nañ yaa ngi ko junj sànq benn vidéo gars yi di mel ni dañ lay sànni ay xeer foofu ci Touba nga ni tey Amadou Ba dafay gagné. non non sànni mi xeer. maanaam loolu moom dëgg la kenn sànni la xeer mais li am mooy bu ñu defee woot ba pare dafa am ay nit yoo xamante ni ñoom amuñu ay carte d'électeur ñoom dañuy ñëw toog ci centre de vote. loolu du dëgg ñoo la dàqawate fuuf ba nga fa jógee man maa ñëw wax ak ñoom na leen lii ngeen def baaxul bàyyi leen lii parce que élection yi yéen a koy gañe su fi nekkee di yuuxoo nga defi yëf ñoom mën nañ cee prox ndoolu ba yàq élection yi man maa ko wax booy yi te ñama ko sama vidéo bii booy yi buñ ko seetaan deen xam ne wax naa dëgg après dajana maa sëñ Cheikh Thioro ba wax ko loolu ba police bi na man loolu réglé nañ ko barke alxuraanu karim waxul dëgg ñooñu ñoo ko njëkk a wote seen baaraam yaa nga xonk cur ñu toog ca trottoir ba ñoom dañ fay ñëw ngir saboote ndax am na fu mu dem ñu dàq ba mu wàcc fa mbaxanaam moom lu mu fa doon def ba fay wàcc mbaxanaam dafaa wote lu mu fay wut du mandataire du dara lu mu fay def léppay leer. mooy def sa discours ñu lay saboté ak di yuuxu bon loolu nag xam nga élection moo nit koo xamante ni amul maturité te ndaw ñi fii ñu si bari jànguñu daanaka dañuy topp nit rek. ndaw ñi ñu bari jànguñu moom ndax jàng na moom mii mag ndax jàng na moom mii daa jàng ku ko invité di jox ko fooy balaa nga ko jox ak bi na ko bindal ma sa tur ñaari yëpp français ak alxuraan du ko ci bind benn jàngul alxuraan jàngul français ba pare naan baal sa ngandu lii ñi nga dëkkal xam nañ la doo dara. maanaam moom lu leen neex mais li am solo mooy ñun lan war def nañu ko duñu wuyu provocation parce que mosuñu ko wuyu te duñu nekk ba tey di ko wuyu ñun ñoo copte tànn Amadou Ba muy suñu candidat parce que jàpp naa ne li nga xam moom lañ bëgg si dëkk bi ak li sëriñ bi bëgg mën na ko def ba pare ñaar bokk na si bi ñuy seet si pour solliciter non yaakaar naa loolu si démocratie kenn ku ne am nga sañ-sañ tànn ka la neex mais li nga xam moo civilisé wul mooy comme loolu bu fekkente ni koo xamante ni tey génn na xëy na bokku leen yee ñaar parti bu génnee nga koy yuuxu ak naan maanaam di tudd yeneen tur si centre de vote Sonko yaakaar naa ñoom maa ngi leen tëppale ñi nga xamante ni dañoo wote ba pare na leen génne centre de vote ñi nga xamante ni wote waaw léegi ñi wote ba pare na leen génne centre de vote yi loolu wuti ci yeneen centre yi ban la fay tëbal nga fay wàcc sa mbaxana yaa laa seek sa daaga lu ngeen fa doon wut wala da ngeen a gën nit ñi yéen yow sa ngandul yi Dakar nga ko yemale waaye Touba booy Touba yi lijjanti wuñ la barka alxuraanu karim lijjanti wuñ la yow jàngoo dangaa wate toog say morom wate toog dara nga fa wutul woon booy gëmuñu la dan laa toroxal ba nga tott keroog yow doo dara lu tax génnoo ci plateau yi génnal
da nga noon Amadou Ba gañe Touba yéen Sénégalais yëpp gis nañ Touba vote yi nu mu demee yow koo àndal dañ koy gañee barke alxuraan Amadou Ba nag moom ndeysaan nam koo yërëm parce que moom dafay fekk lambit yëpp mu buub leen xëpp ci parteem lu moo loo ci gis lekk nañ xaalisam importé wuñ ko dara lii mooy wax ji